nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux ma la ngay naan bay si mu leexuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal àllaa ku bër yëglekaay gi ni ma lii lu mu doon léegi ko yëglekaay naan man lii koy yéem na ma jaaxal na ma ne ko lu xew mu ne ma ca jaxaay man de ci dëgg jaxaay jaaxal na ma benn xale bu jigéen di aw élève yëglekaay gi naan man li mu def doy na waar moom kay ci jëmi boppam dungu xam ngeen dungu summeeku ba set wecc ni ni ko ndeyam juree woon di photo wu nit laa la wax ngay wax rek dungu laa ko bër ci maa la ko wax di jël li nga xamante ni moo di vidéo yooyu yëglekaay gi naan man di ko jaayaat kenn ci élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo jot ci yile vidéo yëglekaay gi naan man di ko santas te naa ko bu wattuwul dëgg aadamoo laa koy envoyé njombe la waaw coow la dugg coow la ni combay yëglekaay gi naan man foofu kay fi mu toll nii tembe ndaw sa ci jëmi boppam vidéo mii day bañ aadamoo jot ci tekki ci jot ne da ko koy envoyé tax mu koy santeuse loo ca doon dugge loo ca wuti woon élève lu mu xam lu dul jàng doy na waar lii doy waar te ëpp toole yéem ñëpp jaaxal ñëpp moo di voti mi ci réewum askan sunu gaal yëglekaay gi naan man gile boisson jar ba jar jeex jar du ko gën a jar ci réewum as ndax moom voti conteneur gu wàcc jeex fan koy jaayee carton gu fa wàcc jeex lii du ñu ci wax ci ñu wax ci leneen ay yow lii yéeme ne te doy waar lii si ko yëglekaay naan man kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di garde corps yi Barthélémy Dias yi nga xamante ne ñoom la ñu téewoon ubbil yéenekaay bi faatu la def ca prison ba garde corps bi lee ñu ngi ko téewoon ci jafe-jafe ji nga xamante ni ñoom moo amoon ca Saint-Louis coow la amoon ca marché ba tax nu ngooy ko yëglekaay gi naan man ca prison ba la faatu Barthélémy Dias yëkkati ay kàddoom naan lu jiin njaag faatu gi coow li ci jëmi boppam coow li loxol état ngi ci dafa yëglekaay naan man lu ma la ca mën a xamal daal aw autopsie ci jëmi boppam ñoo ngi ko cay xaar antenne ko di ca yëglekaay naan man ca magub Saint-Louis ba la faatoo seetal li mi ngi wóy ci turu Bassirou Diop bokk ci membre sécurité Barthélémy Dias yi lée da Thiès lañu ko jàppe woon di ko toppe vol avec violence port d'arme sans autorisation waay faatu na bokkoon na ci 83 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ginnaaw coow la amoon ca Saint-Louis yëglekaay gi naan man laataa drame bii di xew coow lii waaw am na ci koo xamante ni laa la wax baayam ci jëmi boppam ci ñi nu jàpp moo faatu te da doon ñëw dong di soutenir as ndoomam Mansour Faye ne mag bi ci jëmi boppam nañ ci jël ay matukaay ngir rek xool nu mu gën a ñoŋe maa la ko wax Barthélémy Dias ne day porter plainte coow li régime bi la faatu garde corps gi moom jàpp na ne loxoy régime bi jógu ci du lu jóg ci waxi Barthélémy Dias ubbil subay tey yëglekaay mbir maa nga ne fa fàng laa la wax Bougane Gueye Dany taxaw daal di ko solo robu avocat naan mboole seen député yi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bi ca parlementaire ba nanu jóg nag taxaw saisir ki nga xamante ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice Bougane Gueye Dany ne dàq gi nga xamante ne moom la ñu dàq Barthélémy Dias du kenn kudul Ousmane Sonko leeral info yëglekaay naan man Mansour Faye ci jëmi boppam vili pande na Sonko wax na ko lu ko neex ci mbirum rédaction ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias mi la ci jooju la jamono Serigne Mboup du ñëpp xam nañ ko ràññee nañ ko moom Serigne Mboup di taalibe ci yoonu murid révélation quotidien yëglekaay naan man kaay ma xamal yëkkateeti na lu tolloog 50 millions jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir xalif généralu yoonu murid ngir li nga xamante ni moo di liggéeyub ju mag ji Allah ku bër wax ko ca kaw réew mi quotidien borom l'équilibre notre credo ne Barthélémy Dias ci jëmi boppam xam nga faatu garde corps am gilee ñan la joxoñ baaraama tuuma dëgg ne régime bi la le Dakaroise quotidien yëglekaay ne man kaay xool bii nataal ma ne ko lu mu ne ma Karim Meïssa Wade mu jàppoo loxo nuyoo ak nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa wax nuyoo nañu ñoom ñaar gisante nañu ca Qatar yëglekaay gi nan man ana lan la xel yi xalaat moo jara waxtaane ana lan moo tax ñu siiwal seen gise gilee aw nuyoo de moom jàmm lay wundu moo ndax ànd liggéey la ñuy woote moo ndax Karim da koy wutali partenaire ca Qatar lu ci am ba des daal photo wu nanu moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Qatar xool nañ nag ñay investir ni leen yéy ñëw leen réewum askanu sunu gaal ngeen investir Sénégal du dëkk boo xamante dañ koo jëlee tegal ko aw dëkk ni ko yow dong yaa fa war a investir yaa ko yelloo Allah ku bër Bassirou Diomaye Diakhar ne ku bëgg a investir dikkal kenn moomul réew mi Sénégal gii amul benn dëkk buñ ko fi riigal ni ko yow dong yaa am droit investir ci waay ku bëgg ñëwal ña jëloon seen ay koppar investir ko ci mbay mi jaaxle ñii jom mi jomet la ñu def yëglekaay gi naan man demal ca Saloum l'informateur quotidien yëglekaay naan man bor yi nga xamante ni moo leen sonal ñoom baykat yi ci jëmi boppam tax ñuy bëgg a jóg di wanteer seen gerte gi par rapport ak prix bañ leen joxoon 305 leer na 280 la ñuy jaayee fi mu ne ca Misra ca Ñibi ca Tuubaatul te mën naa indi jëyee nag ci li nga xamante ni moo di njënd ak njaayum gerte gi lee da ngay seetli rek état bi ni nañ jaayee nangam am ci ñoo xamante ni dañoo lànk borom bong yi di ko jëndee lu leen neex yéegle kaay gi naan man état bi ngoy na ci jàpp na ci juróom-ñeenti nit maanaam 9 personnes ca Saalum kun ci ngoy ngay force aw jaaykat ngir mu jaay la ci prix bi nga xamante ni waxunu ko
ko musiba mën na laa dal de bu nuppee ci waxi gerte gi yëglekaay gi naan man nañ duggaat assemblée xam nga ni ñetti semaine dong képp rek moo des ci li nga xamante ni moo di at mii ñu ne di 2024 léegi ko nii ma maa la ko wax ñetti semaine képp rek dong ci des de gis nga projet de loi jotaguñu li nga xamante ni moo aw vote de budget 2025 bi kenn gisagu ko xëy na mu génn tey ci altine bi mbaa fan yii nu jëm jëwriñ ji nga xamante ni moom moo dirigé ak di doxal fa nga xamante ni moo di ca assemblée di président de l'assemblée El Malick Ndiaye ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe ma ngay wër ñi nga xamante ni mas nanoo jaar ca assemblée nekk fa ay président tey dund ci réew askanu sunu gaal di leen laaj pakk-pakk yi nekk ci assemblée ana fa lay jaar maa la ko wax de néeg bu lëndëm laa la wax ci jëmi boppam ka la fa jiitu njëkk la fa fekke ba lamp di tàkk ak ba muy fayee la gën a xam fa ngay jaar te moo la naan dëjul fii jóg naa foofu daw naa ci weq jiital ga yëgle kaay gi di record naan man Nicolas Jackson ba na ko laajee sa bit yu bëri yeeg sa technique beeg sa football bi ci kan ngay inspiré woo ma nga naan Didier Drogba roy nga ci ndaanaan le Dakar was quotidien yëgle kaay naan man waxal ci jàggi ruur gi gis nga fi mu toll ni tembe tournoi de lutte à 3 gi ci jëmi boppam Modou xarañ loo ko nar a yàq bañ na laa la wax ngir moom ak Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ñu daje ñu xam ko man waaye xaraña lànk ndax boo xoolee Balla daan na ko ñaari yoon moom Modou xarañ loo daan na Eumeu Sène ñaari yoon moom Eumeu Sène daan na Balla Gaye 2 ñaari yoon kii daan ki la daan ki daan ko daan ko daana ko man ka daan kenn xamul ku man te daa war a leer say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin jëf jërë ngeen jëf jaakin jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi dañuy ñëw directement ci xalaasmaa waar wi waaye laata boobu nag dañuy leen di fàttali booster naturel gi dinaa leen ñun ñoo ko am tey nag du diw du ndox ku ngeen gis muy war ko di dox jàppe leen ko ay nax garabu ngóora la gu baax booster naturel baax lool ci kawlal bi macha waay ay man ñi ko jot a utiliser li na ma wax lépp ci lii moom daal garab gu baax goo xamante ni fanweeri simili nga koy jël soog a séq ak madam doo ko réccu de yaay raw fitt gu mbër sànni maa la wax lii balaa boobu nag mbokk yi ñu indi classement waare bi ma bëggee sama xarit Serigne Abdou Salam Sarr Maguette Touré yend bi macha allah kontaan naa ci yéen de barke Cheikh teraanga ngoog mu naan teraanga yaa ko yelloo waay sëñ Abdou bëgg naa ci yow bëgg ci képp koo xamante ni yaa nga ca jaxaay waa jaxaay yëpp bëgg naa ci yéen waa sunu yaay mère Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi ni bàyyi xel ba ci monsieur le maire jaxaay sax maa ngi koy nuyu monsieur le maire bëggee naa la jox la sa wàcc waaye kontaane la waaw macha allah tarkal la ñu dugg ci xalaas bi Amadou Papi Baye Dame borom njëre donc ardo kon élage tons ñu dugg ci xalaas bi vite fait bu ko defee rek ñu continuer xalaas maawaaru bi maawaaru xanaa di ngeen jomme de ndax cas bi ma indi tey cas bu doy waar la aw meer benn femme moo génn ni dañoo violé doomam am ku muy joxoñ baaraamu tuuma kàddu yooyu nag dafa am kenn koo xamante ni daa bokk ci famille bi weddi ba mu set wecc ni kii daal wax yi wérut lay wax wax yi nga xamante ni daa ay waxi nasax xandang la ndax ki muy ji ñu weel bi weeloo ko waaw en tout cas coow li affaire famille la moo tax bëgguma ci sori à 100% mais dama leen di bàyyi ngeen déglu waa ji nga xamante ni moom moo tontu femme bi ni dañoo weeloo doomam déglu leen. maanaam dafa bëri lu muy sos loo xam ne si tey boo diggee ci ay waxam. ca xamoo ko. maanaam mën ngaa sukkandiku ci li muy wax. ca fekk li muy wax dara amu ci. dafa bëri lu muy sos. xam nga doomu aadama moom dañ koy jàppee ci waxu dëggam. mbaa ñu jàppee ko ci wax joo xam ne si maanaam du dëgg. maanaam bu fekkee xam nañ la ci wax joo xam ne si maanaam da ngaa wax di bëri looy wax muy dañ. maanaam loo mën a wax itam kenn du ko mën a gëm. d'accord mais ci ñàkk a gëm boobu ba tey laay desandi. li ma wax mooy que ne ndax xale bi. yéen ñi nga xamante ni da ngeen a weddi yaayam. yëkkati ngeen ko yóbbu ko hôpital xool ba xam ndax violé woon nañ ko wala violé wuñ ko. déet yóbbuwuñ ko hôpital. yóbbu leen ko hôpital yóbbuwuñ ko hôpital waaye ñàkk a yóbbu hôpital gi. xam nga maamam yi nga xam ne ñoo ko yore. yàgg na ci moom. maam xale bi mu ngi côté Kër Mbay Fall. maamam yi ko yore yàgg na ci moom. parce que xale bi amagul 9 ans amagul ay 8 ans sax. maamam yi ko yore daanaka bi muy jóge Louga xale bu ndaw la. ñoom xam nañ xale bi. parce que kii muy accusé. ba mu gëjee teg xale bi bët ak léegi. lu mu néew ne ëpp na 4 ans. wala mat na 3 ans. mooy kii muy tuumaal. kon
kon daf ci am yu bëri yoo xam ne si bu fekkee xale wax na ko. maanaam ca wax ju yënuwul maanaam ñi mu nekk daañu ko xam wala ñi nga xam ne nekk am na liñ nekk na noonu moom daañu xam lii dëgg la wala du dëgg. mais lan moo tax bi nga xamante ni moom yaayam daal dinay wax yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbokkam. nekk ay mag yaayu xale bu jigéen bi. ki nga xam ne yaayam waxum. non ba mu nelawee yàgg na. non yaayu xale bi maanaam yaayu ki ñu violé xale bi ñu violé yaayam. mooy ki ñu jëleen interview bi. lan moo tax bi nga xamante ni wax na doomam dañ ko violé. yéen ñi nga xamante ni da ngeen a weddi que ne xale bi dañ ko violé. est-ce que gënutoon ngeen yóbbu ko hôpital ñu xool xale bi ba xam ndax yaayam li muy wax que ne xale bi amatul ndaw mu ngeek moom ba léegi. waaw loolu defuñu ko mais ñàkkuñu ko bañ a def itam maanaam tooguñu ci li mu wax rek waaye xam nga bu fekkonte ne dafa xam ki ko wéyale mu ne diwa ko wéyale. loolu mu am firnde. du am problème waaye ki muy wax. kii taxaw nii moroomam la. mi ngi ak ay soxnaam. nekk ak ñoom. xam nañ kooku di ku bari kersa koo xam ne si bañ ko xamee ba léegi xamuñu ko ci man mii daanaka. maa ngi moom ñoo dëkk. waaye musuma koo woo reer parce que dafay wax ne toujours yow musuma boo ma wooyee reer ba ñëw ndax mënumaa bokk ak yow ndax dama laa rus. bëri kersa. parce que nit ki bu fekkente ne dangaa tuumaal nit loo xam ne si nit diw la. su fekkonte ne dafa wax keneen la. xel dafa am dana am loo xam ne si daañu ko mën a xalaat ne est-ce que lii. kii ne waaye nag su fekkente ne dafa parce que lii mu imposé xale bu góor bi. du première. du première jëkkoon naa dem police. jëkkoon naa dem police. wax lu mel noonu. ba police commissaire bu Louga. woolu ñu jox convocation ku góor ki. ba ñu ne ko fan la kii mu wax foo xam ne si ñeeg ca kaw tali ba. route nationale. ne fii leen ko defee loolu maanaam ca la wax ja dàqoo woon daal. ci moom ci boppam. mais da ci am wax joo xam ne si ñaare doomu aadama daf koy wax. wala boo nekkee intellectuel nga xam ne wax na ba pare. yow da nga xam wax ji yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. mais tey mën nañoo ne koñ ba nga xamante ni foofu la dëkk muy ca Louga. fi mu wax bari na ay xale yu góor ya fa nekk. bari na ñu fay fréquenté. kër ga am na ay góor lan moo tax moom ciblam nekk xale bu góor boobu toujours question bi di ñëw ci moom aussi. waaw xam nga doomu aadama dana feebar ay rabam. bañ maanaam ciblé kenn rek nga xam ne kooku maanaam moom rek lay bañ a gis loolu bëri na ci kii. parce que waaw loolu yàlla moo koy def ci doomu aadama. waaye kii muy wax nii alxuraan a ngi nii mën na maa waat ne kooku muy wax dara séquñu sax dara. moom ci boppam xale bu jigéen bii muy wax ne nangam moo ko def nangam. soo ko wanoon xale bu jigéen bi. moom xale bu góor bi xamul kii sax. du xale bu góor mag la magum jëmm la. mi ngi ak oto di yor otoom di dem di liggéeyi. loolu muy wax lépp ay waxi kese la ay sos la rek. waaye nag yooyu yëpp itam. maanaam dara amu ci. mais da ngeen a dàq ne viol bi amul. wala da ngeen a dàq ne xale bu góor bi moom moo ko violé wul. déedéet maanaam viol bi amul xale bu góor bi gisul xale bu jigéen bi. loolu dara amu ci. dara amu ci. yow fan nga teg ni viol bi amul. fi ma teg ni viol bi amul. waaw xam nga. wax naa la ne la xale bi moom ba mu tàggoo ak moom mu yóbbu ko ci ay bokkam. ak léegi yàgg na. du benn at. waaw léegi yow yaa ngi jiwaalo. nga jóge jiwaalo. ñetti fan. matul ñetti fan nga ñëw Dakar. lañ lay wax ne na lii moo am. est-ce que loolu yenu na maanaam. parce que yow bu fekkonte ne yaa ngi xale bi bis bu ne. man ngaa xam ci moom loo xam ne si boo nee lii am na. xëy na kenn du ko weddi. waaye yow boo mais moom waxul que ne nekk na ak xale bi même li mu wax ko mooy que ne dafa dégg ne doomam dañ ko daal di violé mu ñëw yóbbu hôpital. bu ko déggoon bu leer bi bu fekkoonte ne dégg na ko day wax ne diw moo ma ko wax. loolu amul. day wax ne diw moo ma ko wax. xam nga wax ci boppam maanaam boo waxee rek. mën nga wax mais la koy weddi. ma ngi ci sa kanam. mais tey xam nga viol ci fan la sukkandiku. ci papier bi nga xamante ne ñu ngi la koy jox. tey ñoom yaay ji nee na yóbbu na ko hôpital ba ñu jox ko papier buy firndeel que ne doomam bi ndaw nekkatul ci moom dañ ko violé. est-ce que gis ngeen papier bi yéen gis ngeen ko. moom nee na maamam. moo ko téye moom maam. ci ay waxam. ci ay waxam waaw kay. waaw loolu dama laa wax ci commencement ba dama laa wax ne doomu aadama bu fekkee day wax di sos. bépp kàddu gum la wax rek neel parce que maamam xam nañ ko. xale bi bu dikkoon bëgg koo jël ñoom duñ ko ko jox. parce que li tax duñ ko ko jox. xam nañ ne xale bi bëgg na koo récupérer bu yàgg pour indi ko Louga. mais loolu amu ci ñooñu nanguwuñ ko. parce que ñee xale bi mi ngi jàng. nekk ci bon condition ñu di ko fayal par weer muy jàng. léegi nag moom bi mu ñëwee bëgg na koo récupérer ñooñu nanguwuñu.
loolu nag moo waral sabab bu nekk wala loo xam ne ci yu motif yu nekk dina ko teg pour jéem a récupérer doomam mais loolu muy wax dara amu ci. dara amu ci ndax lu toll ni viol bi ngeen jëmee ci commissaire. ndax jàpp nga ni commissaire lu toll ni dossier viol ñu jox ko ko. moom war na koo mën a négliger noonu rek daan ni bul ko waxati wala lii. teewul xale bi boobu du xale bi waxul na xale bi la. moom ci boppam la waxoon. ok waaw kay. léegi nag bi mu waxee moom ci boppam. ñu laaj ko fan la ko defee mu ne ci kaw tali bi. commissaire di xool ba mu yàgg mu ne waa ji sëñ ba nga jéggal ma. xam naa ne mën ngaa dem sa liggéey kii li muy wax moom xam naa ne qu'est-ce que ça passe kii est-ce que wér na. foofu la dossier bi yam parce que xam na ne commissaire xam na ne route nationale muy route bi jóg Saint-Louis. foofu ci diggub tali. maanaam bu fekkonte ne dana sama kër wala ci fii wala nangam day am kii waaye boo nee ci kaw tali bi. kii day daal di xam na loolu yéenuwul maanaam kaw tali mbooloo mépp toog di fa liggéey. kaw tali doy na waar de en tout cas daal yéen a dégg kaa bi dégg ngeen kaa bi dégg ngeen li nga xamante ni moom la ci waa ji wax dégg ngeen itam li nga xamante ni moom lan wax ni ndaw si moom la wax noonu la def fi mu jaar et tout ça moom daal nee na yóbbu nañu doomam hôpital wax nañ ko ni ko weelu nañu dégg ngeen waa ji laaj na ñi koy laaj ndax gis ngeen kiitu weelu googu ñu ni déedéet dafa mel ni ñoom gisuñu ko donc en tout cas daal moom mii di wax moom jàpp na ni kii di wax li muy wax ji teguwut mën na am itam mbir mi am ñu jóg tem ngir bëlëfe fexe ba daal sénégalais yi nii kii daal li muy wax moom du la am fekk na mbir mi am na parce que nëxësal si famille dafa bari dafa yaatu en tout cas lu ci am des daal mooy nañu saytu xale bi nañu ko xool ba xam mi ngi ak li nekkoon ci moom ba léegi ak ndege ni parce que